daal di nee la sëñ bi wóor bu leen ma xam bu tegee tànkam dana war bu lool waaye nag leneen la nga xam mooy wóoru sa borom lii mu sant dara benn jàmbur la doo dem moom fu jàkka mën a ne sa imaam bu mat imaam ñëw fa jullikat ñooy naay bu mat naay ñëw fa julli jàkk ji day jafe loolu mos ko bàyyi xel yéen waa Louga nag am nañu fa bu rëy ndax suñu borom baax na leen am néegam ci kaw ay jullit yoo xam ne jàpp na woon ñoom jàpp na woon ñoom ay jéego ba mu taxaw kon li des ci ñoom la defee bu leen soobee néeg bi dund bu leen soobee it ñu mën a ñu ne nit bu kenn jëriñoo ba mooy amul njëriñ kon li des ci yéen a seen ngeen góorgóorlu bu baax fexe ba néegu yàlla bu ñu leen yàlla baaxee ngeen dundal ko te dund yi ñu dëpp ak sunna loolu seen responsabilité la te kat lu yàlla laaj na boo liggéey néegub yàlla da leen kuréel sàngam wala jiw sàngam baaxewoon yow nga bokkoon ci ñu dëkk ci dëkk ba mbaa nga bokkoon ci ñu wër penc ma ban taxawaay nga ca amoon laaj la bu ñuy laaj képp ku dëkk néegub yàlla boo liggéey dañ ko bàyyi xel yow jiw néegub yàlla ba ma jaarale woon ci diw mu defal leen ko te dara ba nga dëkkee woon ci àdduna nga bokk dañoo wëroon penc ma mbaa nga bokk dañoo wëroon barab ba nga xam ne soriwul ko néeg boobu ban taxawaay nga amoon laaj la dañuy laaj képp ku néegub yàlla jege boo liggéey yàlla fekk nag dañ koy laaj am tontu lu mat sëkk tontu loo xam ne mënu ko suñu tontu loolu ku ne war a jëlaat xel ni ñuy laaj wërsëg boo liggéey di ko laaj ak dund boo liggéey di ko laaj njaboot bu mu teg sa loxo boo liggéey di ko laaj alal boo fàggoon dërëm bi boo ko jëlee ban jëlee ba ko dugal noonu la ñuy laaj mu kàllax mooy ci néegu yàlla ba xam ne leen ko teg gis sa kanam boo liggéey yow jiw néegu yàlla bañ tabaxoon façon buntu kër wala façon pénc wala façon dëkk wala sa gox ba nga gën a jege néegu yàlla boobu am na ban taxawaay nga amoon kon loolu ku ne war a jóg góorgóorlu ba bu ëllëgee nga mën caa wax lu gën sam xel bu fekkee man de saa bu ñu daan lot dana jàpp bu sare ak diine ko bu jàppoo waax dem te jullikaay ba ànd ak mbooloo jëfandigal sa borom jaral sama yitte loolu dana xam ne lu dal xew maanaam sa digg sa borom mooy fay bu sa xol waaye nag bu fekkee la jàkk day jege jege ñu nodd fa ñuy noddee fa ñuy leexaal fa ñuy tuddee yow dégg rek nga ci am bay ba nga xam ne yàlla am na fay fu am taxawaay boobu boo liggéeyee loolu jarul xel kon jàkka bu ñu gis naan jàkkaa ngi fi rek jumaa yi bu ñu seen naan am nañ jumaa ñu ko bëgg ñëpp amee bu ci am ba kese
su la bokk dina ko dundal njëriñ la bëri jumaa fu nekk daa war a dund te dafay dundal mooy ñu ak a sëñ man ak a xaar ma leen wax loolu mooy dundal leen yàlla li suñu nii yii di dundee ci kaw yëpp ñu yëngu ne dañ fa lal laa mat laa def fay ñu doon di fa mën a naka yow yëg njëriñ nit bi am ba bu doon taw sax mu mën na am foo ne yomb ba am ndox du la laal ba ba ñu sëy buñ ko ñu ne buñ banque dund loolu ñu ngi ne jumaa ji wala yéegi ne mu ngi dund ci bu gox bii mu ne mu ngi dund ci dëkk bii mu ne mu ngi dund ci tund bii mu ne mu xalal ñu ngi gis mbooloo mu bari di julli si julli juróom ñu ngi gis mbooloo mu bari di julli si julli ndox mooy mboolem ñu ne ci biir dëkk bi te jege dëkk bi fu mu mën de ku ci ne da ngaa war a bàyyi ne rek jàpp mbaa sax ñu jiite njàpp ni ñëpp ñu noppi te boo déggee lan nga yitte boo mën a ne nga ba ko te xam ne lu ko doon farata teewal bu mbooloo mi teelee teew imam di jiite mbooloo mi ngeen julli benn seen yi bu dee koo xam ne xaw ngaa sori barab bi julli juróomi mën nga ko jullee fa nga dëkk waaye bu amul jotee nag sa ndigal mooy nga xam lépp la nga ne ak jàkke ba daal di dox ñëw bu fekkee sori nga bu mën a dox nga takk sa saret maa nga war si oto mbaa sa moto mbaa yaa xam ne ñu la mën a indi rek ñu ñëw ànd ak mbooloo mi julli julli taggu bi fii ci jumaa ji delluwaat sa yitte di wéy sa julli juróom foofa ba mu ak muy ñëwaat bu dee ñi am mooy jàkka yi bakk yi nga xam ne jàkk daa war a dund te jullit ñoo ko war a dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak jullit bu déggee noonu génn fi këram jëm ci jàkka ja jéem yi ñuy seq jëm ci jàkka ja tiyaaba lañ ciy dundal ba muy àgg même ñi nga xam ne xam nañ secret boobu dañ naan daan di jàkka daw gën a bëjee sax ndax bëgg bu ñu doon ñu ñëw tiyaaba ñu mën a bari waaw kon ki nga xam ne ñëw ba dund ko ñu wax nga tegg jàkka ja nag xanaa ku ne war a faral waaye kooku moom bopp war a gën a xam loolu war a gën a faral noonu ñu leen mën a tiyaaba ba ñëw biir bi nga toog ci jàkka ji ba xaar biir ji noonu ñu ngi amee tiyaaba boo jógee bay delloo it jiw yi ñuy seqaat jëma sa kër noonu ñu ngi gën a tiyaaba ku jàppoo loolu nag bis bu ne juróomi yoon tiyaaba kenn du gën a bari te yow nga xam ne gën ku fa ëpp tiyaaba rek duñ fa yëg ak xel mu ndaw ndax amal nañ ñu ne tiyaaba daa bokk te lu dund ak dund mboolem lu baax loo jëf rek suñu borom nga dañu teewal ñu mën nañ tudd tiyaaba mboolem am safaan boo jëfit dañuy ciy dundal li ñuy wax bakkaar bu say tiyaaba ëppee say bakkaar nag kon léegi xam nga fi amoon te man saqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun wa man xaffat mawaasiinuhu fa ulaa'ika allaziina xasiruu anfusahum fii jahannama xaaliduun képp ku ñu peese say jëf ci kaw balaas teg fii lu baax li teg fii li ci des gis na lu baax li kat moo man fuuf la ca des dana bokk ci ñuy texe te texe dana dugg ci laa jëlee ab fan set bi yàlla na yàlla ko yàlla waral bokk na ci lan koy may nag mooy fexe ba ñu ngi yàlla jëlee ci suñu wet bi dund te yàlla tax suñu tubaab daal wax ne bu julli jotee lu mu julli baaxul kon lu mu mën a nekk lu mu mën a nekk moo xam ne ñoo ci mbay dañoo ne ci xew dañoo ne ci yëngu-yëngu bu ma la ko bëgg na bu ñu jógee loolu gi nga xam ne lu mu nodd lu mu julli jullee ko ndax ku ne bàyyi nga def daal di ñëw si jàkk ji am na ci julli mbooloo mi delluwaat ci ay yitte bu ko yàqal dara sëriñ bi ma xam ne fii nodd daal ne ñaari baat rek la muy allahu akbar bu njëkk bi ak laa ilaha illallah bu mujj ñu ne allahu akbar bu njëkk bi boo ko déggee mooy lépp loo nekkoon lu ko gën ñëw na kon bàyyi loola ba dem di ko def laa ilaha illallah bu mujj bi nag nee na boo ko déggee mooy foo mën a dem suru ci sa borom boo àggee ba fekk dara te léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk yittewul adduna mu jëm ñaar ñaari dégg na dafa dem teew mu yore yittew du mën nga bàyyi lan tey dàkk ak lan tey wut ak lan tey dabu soo wut yoon mu woote yàlla soo ñëwee fekk yàlla jàpp ndalal la yàlla ku la wax jëm ci moom mu gàttandu la soo ko nee ginnaaw mu balaat nga jëm te comme bàyyi nga jëm wala mënu ci yow dara ndax bu jàppale moo ko jàppandal waaye nag ci kaw sababu jaam yi ci lay jàppandal li jàppale kon ku bëgg sa jàppale jàppal ci ndigalu yàlla buñ sotti su borom bi soppal sa bëgg sama bi daabbatin illaa ala llaahi rizquhaa lu ko jiit nag wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ginnaaw yàlla dama bind ngir mu jaamu ko rek dañ ko boole dara nañ teg suñu baram ak suñu tànk ak suñu bëgg suñu lépp foofu da jël sa boppam moom
moom xam na ni ñuy def ban jot waaye nag léeg-léeg day gis naamaat ñi nga xam ne dañuy ngërngëri fii ci àdduna rek topp wërsëg rek topp alal rek topp ak bëgg rek bàyyi fi ndigalu suñu borom te xamuñu ne yàlla la ngay daboo la nga bëgg ci moom mu defal la ko lépp ñu ngi ko teg ci gannaawam ndigalam soo jëlee ndigal rek jàkkaarloo li nga bëgg loolu loo bëgg di ko tabax di ko wut rek suñu borom maa mu teg ci gannaaw ndigal lu mu digal soo jëfee ndigal ni ba noppi da ngay gis bu ndigal nga am la rek li nga bëgg ne jariñ sa kanam nga xam ne kon léegi ku jëfee ndigal ci la aaju dafa ñu ne gis koo xam ne nag dañu naan ñëpp lu ñu digal bëgg a jot ci ñu ko dig yàlla dañoo digal diglu suñuy dem ñun mooy bëgg a jot ci ñu dig dañu mën a def li ñu digal foofu dong mu nag la carab ne loolu mooy li ñu sonal te ki digg dig bi moom am na fayda bi toll ne ku mën nga ko jëfee ndigal bi dana def dig ñun nag ñu ne fi wut ko ndigal yi du rey suñu bopp ci dig bi naan ko defal joxe joxe coono bu daal nag leer mën ko waaye amul kenn kuy jëfe ndigal suñu borom te yàlla rek tax ànd boog sell bu nag sëkk mënuñ la yàlla daa sarafu xol amul bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci barab bi góorgóorlu sa kenn kàttan sa diine di jëfe ndigal suñu borom sa kenn kàttan benn yitte du gaar ci yow mënuñ ne yàlla dalaa sutura bay te yooyu saafara ko di gis ay yittem te tëcc aali fan yu tëgg rek am na lu mu boole ci yëf yi léeg-léeg nga gis ko xam ne dañuy ci biir joo xam ne julli du ko jaral baaxoo loolu lu muy ànd ak aaj jëfati ci borom bi yëpp dina wax dallahi xaq mën ta nekk ku bëgg mbay ma woom bëgg naa barkeel bu mu yemale jaamu yàlla ak lenn ku bëgg commerce bu woom bëgg ndawar bu jub bëgg xool bu sedd bu mu yemale ndigalu seen borom ak lu mu moom foo fekk ku leen di gam-gam la rek waxtu ne ci jàmbat lay dëkk waaye ki nga xam ne daa jël ndigal seen borom teg ci kaw mu dawal ko ba kanam wallahi am ñu doon xaw sedd lay am Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne moo suñu yaakaar day ëllëg julleen bu suñu ji nga xam ne moo sabab yoon wi nga xam ne bis bu ñuy waajal ci la sama woo bi mu koy def duggoon ngi feeñal kiimaan loolu si àll bi moo ko nekk duggoon ngi waaye genn kiimaan waaye pas-pas bi ma moom mooy pas-pas bu digul ndigalu boromam lu ko ci fekk baax moom la digul ndigalu yàlla rek lu ko ci fekk baax na même bu dee day ñàkk ba kanam sax jaral na ko waaye fekk na nag wa man yatawakkal ala llahi huwa hasbuhu ku wéeru si yàlla yàlla doon sëkk wéeruwaay doy la doy la yàlla ak am pas-pas bu digul ndigalam lu ko ci fekk baax na loolu képp taxoon mu ne yow mu ca biir ndox ma waaye fekk na ne ndox ma jaamu yàlla la ba sa borom di ko di woon muy jëfe kenn ñu ko noonu si Ahmadu Bamba bi ñu doone mu fekk ñu jëf ndigal ndox ma ne teg jëfe ndigal yàlla ba mu jëfe ndigal lu ko boromam sant delloo ko ñëw dugul dan la ko wàññi wóoru ko woon si daal bi nee na sëriñ bi wóoru ko woon ba xam bu tegee tànkam dana war bu loro waaye moom lenn demal dëgg naa moom ndigalu sa borom lii mu ko sant dana ko def benn jàmbur la dëgg moom te boobu ay noonu la àndal noonu nga ko gàllankoor si jëfe ndigal yàlla mu ne ba kanam bu ko fekke waaye ba mu ko woon lu am lu ci jëlee xobu seen bii fay boo xam ne kenn natt na ko fa la ko laata kenn kuy julli ñii bu pas-pas boobu nekkee ci yow ñu nekk woon sëriñ bi su borom dana la dafa mun gisul sa benn morom ñu bon ndax yàlla ñu ko digle woon nii nam ca digle woon nii dama ci dal ginnaaw yëpp kon barab bii ñu leen ko bàyyi xel yéen waa dëkk bi ak ñun ñi dëkk ci biir tund yëpp fexe ba muy dund képp ku bokk ci ñi doon dundal bu ëllëgee sa borom dana sarata xol te xol bi gën a set àdduna ak alaxira mooy am ngërëm sa borom li koy dundal nag bokk na ci sam bi fii imaam bi ma sëkk imaam te jàppale bar day am daara juma ak jàkka ak yu mel na ñoom daara leen di dundal waaye bu jàngkaaw tubaab amul benn école wala université bu mu jàngalee njàngum tubaab moo xam ne danañ soxla ilimaani jàkka dara seete ko foofu wala mu ko ci daara la ilimaani jàkka di génne ci daara la ilimaani jumaa di génne ci daara la ab tuddkatu doom di judd di génne ci daara la taxawaayu julli ak néew sango waaye ko di génne mboolem li sharia santaane lépp ci biir daara lay génne kon faw ñun am pas-pasu taxawal fii daara bi dëgër sant suñ daara bi dëgër te jàppale taxawu ko te jox ko suñu njaboot mu def ci ñoom lii dundal barab bii ak yu mel moom liggéey l'islam fu mu mën a nekk alquran moo koy dundal waaye toppum mbay rek toppum sàmm rek la gone yi moom lu ñu mel baax na lu ñu def baax na déedéet loolu taxul jàkk dund taxul jumaa dund taxul diine dund mën naa tax ñu ci dund ndax ku liggéey bi jariñoo la ngay liggéey xam ne yaa ngi dund ci alal ja ngay liggéey waaye diine l'islam bi nga xam ne moom da nga ciy am responsabilité yow jullit bi
yow mi ngi teg jàkka ji ci sa pays sa dund kër sa gox sa dëkk sa dund yow da nga am masuuliya boo xam ne suñu borom ba léegi dana koy laaj kenn ku ne ci yéen ñii dëkk dëkk bi boo léegi suñu borom dana ne ko jàkka joo yow ma jàppale woon parce que fa nga dëkkoon ana ban taxawaay nga ci amoon ba ku ne fexe ba mën a toll ba ku ne fexe ba mën a toll la ngay tontu nag tam doon tontu cub mu lay dimbali mooy la ngay wax doon dëgg tam doon dimbali suñu borom man de saa bu ñu daan noot danaa julli imam Ndiaye daan naa ko taxaw ci da nga xam ne mooy tax ñu mën a taxawee liggéey boole waaye ak suñu daara góorgóorlu ñëw taxawal daara sa wet ñu des ba mu ngi ci école ba loolu taxul diine islam dund si kër école ba jàngalewul diine école jàngalewul diine ñaa ngi tubaab lay jàngale ngir nit ki mën a jékku adduna ba xam ne mu wuti xaalis képp wuti xaalis ci anam bi ma doon nit mën naa génne ci école bi xam ne ñuy bàyyee ba tey wutukaay xaalis la mbaa ma xam ne ñuy commerce wutukaay xaalis la mbaa ma xam ne ñuy tukkee wutukaay xaalis la anam bu ma fa mën a jëlee rek bu ñu wuti adduna la waaye ni ñu wuti diine ni ngeen sàmm diine moom ci daara nga fa mën a jëlee daara la jàng alquran jàngal xam-xam diine nga xam ne yàlla bëgg ak ñun bañ ñun digle ak ñun tere bëgg léegi nga teg sa tànk amul kenn ci kilifa yu baax yu bari ñu ci réew mi fees dell ak diine jàng benn baatu tubaab te ñëwuñu benn ku jàng tubaab boo yeexee sax ñu jël ku jàng tubaab di ko liggéeyaloo te ñoom ca daara dinañ génne ay doomi daara yu bari yu génne ci daara di liggéeyaloo jàng def tubaab yi mën nañ ci diine mën nañ ci adduna te daara ba jaar kon xaw ngeen samp daara jël fii ci dëkk bi ba nag di fi seen daara te jàppale ko lu ko mooy mën naa samp aw xelam buy gunge seen daara wax seetaan ko it du sot dañ ko fi indi boole jàppale ko di ko gunge la jëkk ci jàppale gan mooy seen njaboot ñu jël ko ne tegg jaay loxo ba nag di ko gunge nag am na ñoom it liggéey islam bi fépp fu islam di dund barab boobee dana jëm kanam te duñ ñee seen benn barab waaye fu ñu seetaan nag islam dala ba gannaaw it amul ko benn ci amul benn wàccuwaay waa dëgg ba mën nañoo sonn lool ba duñ gis njëriñam ci loolu ba ndax barke la fa yàlla lay àndale te barke fu mu aw xot ba nga fa def bu ngeen fexewul ba am daal yu doon fii ci barab bi jàkka yi mën naa dama dem ba dama jaar am place ñu xalaat yoo xam ne ñu leen jublu jàkka yi ni yoote wala ñu dem wala ñu wax ne seen yëngu te amul njëriñ julli fes dellu ci kër yi la loolu mooy dundu sariya saxal ci julli bu wér kenn julli juróom su ko imaam yoo xam ne dañ koy jàppale taxawu ko dañ ko seetaan imaam yi doon ko maanu teg ñëpp ci biir islam bi sa nit bañ a def ci bëgg bañ a def ci lenn wala ci pardon wala lenn lii bi ñu yàlla kenn ku ne ci yéen ki ko jiite ñëpp ci gannaaw nañ góorgóorlu bàyyi ko xel ndigal yàlla tayam wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada loolu la Alxuraan digal kon ngeen góorgóorlu yàlla na suñu borom dimbali leen ci gan gi ñu dund yi ñu dëppoo ak diine islam di ba ci tinjuwaay lépp ñu di seenu ci aw yiw yàlla na suñu borom dara di moom yàlla na yàlla doxe ci yokk dëkk bi yokk tund yëpp diine dund ci dund boo xam ne benn dox musu ko am bu mel ne moom te lu mën a nekk la nag ci kaw seen taxawaay waaye faaw ñu góorgóorlu xam ne ñu ngi suñu borom moo leen fekk ñun tey ñun ñu dëkk lu mel pour mooy ñu mel dara ñoom mu delaat bu ñëw rek bàyyi leen a xool ko comme la mu jëriñ yàlla na ñu si borom wax dëgg quoi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh محمد
أعمى وطريق أبعده وطريق أدنى وطريق منهة وطريق أعفى وطريق أماته وطريق أحيا وطريق أبعده وطريق أشقى نحمده سبحانه وتعالى حمدا لا بلغ المنتهى
لله الذي خلق الإنسان وصوره من القلم ورزقه وعجله عليه الحمد لله الذي خلق الإنسان وصوره من القلم وقدر رزقه وعجله وعليه بكاس المنون قد حكم وغدا عليه إما بالشقاوة وإما بالسعادة وحكم بذلك وما ظلم أحمده سبحانه وتعالى على ما أعطى وقسم وأشكره على ما أولانا من النعم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنزل لا إله من الخلق وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله يا له من نبي صرف الله به المرسلين وبه ختم اللهم صل وسلم وبارك على النبي الكريم ورسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلاما دائما متلازما ما دام الحب والكرم وسلم تسليما كثيرا يا ابن آدم قد حق نفسك في الدنيا وهي دار هم وغم وصبر وضيعت حقوق الله وصرت لا تنكر ولا تحتم فيا من حلل محارم الله وفعل كل فعل محرم أين أنت ممن بكى من قصد الله وتعلم فيا من مسجت أكفانه وهو لا يدري ولا يعلم أين أنت من قوم تتجافى جنوبهم عن المضاجع إذا الغير أظلم ويحك يا مسكين تطمع في البقاء وركن الشباب قد تهدم ويا من هو في لحم الدنيا وقلوب أكفانه في تحت ظهورها في كل جمعة تسمع المواهب وأنتهى عنها السم الأكبر وتب إلى الله توبة نصوحا ما دام القمر مستعظم فلا بد لك من الوقوف بين يدي الله العظيم قهرا ويعاصرك على القليل وعلى الكثير والحي والحب والدرهم حسابا لا تخدم فيها أحدا ولا تظلم ثم بعد ذلك المسلم إما إلى جنة عالية بها المرء يتقدم وإما إلى نار حامية تزقزق وسلامها كالقلم فيا لله عليك قدم لنفسك عملا صالحا لعلك من العذاب تغلب فستذكر ما أقول لك أيها الحاسب وستعلم إذا نزل الصراط على متن جهنم ووضع الميزان وقيل للصارمين فحسب وللمصلوب منك حسب فإن كان المنادى من أهل السعادة استبشر عند ذلك وتبصر وإن كان من أهل السخاوة بكى على تثبيته وتنادى فإن ذلك يعقب المسلمون بجمعهم ويؤخذ بالنواتي والقلم ويوضع على أهل السعادة عقبة من الكرامة والنعم الحديث اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك واحسب نفسك مع الموتى واتق دعوة المخلوق فإنها مستجابة يحفظ جابرنا بالإحسان